mbokk internet leen di nuyuwaat bu baax ak oustaz Mouhamed Mbaye fekk ko fi nga xam alors oustaz ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar di la jaale liñ bokk. maa ngi lay delloo nuyoo maa ngi lay ziar maa ngi la koy jaale itam di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kullu Sénégal xalifa général mi ñoo ngi koy jaal borom këram di sunu patron di sunu kilifa Bougane Gueye Dany ñoo ngi koy jaal way juróom wu jigéen di soxna jaaga di ko jaal ay rakkam yëpp tabarakallahu ñaan yàlla na ko yonent yàlla Muhammad teeru ci barke weeru gàmm. alors oustaz tey ban témoignage nga ñu mën a defal ci soxna Momy ndax itam dégg naa complicité bi nga xam ne amoon nga ko ci sa diggante ak moom. waaw ma dafa nekk yaay joo xamante ni kenn ku ñëw rek da ngay foog ni yow la gën a moom ndax koo xam ne buy wax ak yow da ngay foog ni yaa ko yilif ci mbaaxam ci modestam ko gis nga da ngay toog ba càgg rek cag-cag egg ci say tànk parce que day xam ni émission bi daa war a jeex heure nangam bu émission bi jeex rek cag-cag day ñëw indi la ay jeesneer ni la Momy moo la ko jox la enveloppe bu xaalis wala léeg-léeg mu boole la ak visite bi ci suuf da ngay génn rek visite bi ne la Momy moo fi yónnee jox la ay jeesneer message la ne la oustaz s'il te plaît ñayam suñu diggante wala nga toog plateau ngay firi dagg firi bi ci yonent bi koor gi mu message la mais oustaz lu tax nga dagg ko yow la ñuy déglu dafa bëgg yonent bi ba ma xam ne billaahi wallaahi jigéen bu parfait ni Momy dootul yomb. Thione Seck mooy sa baay Wally Seck mooy sa rak Bougane Gueye Dany mooy sa borom kër aka jekkoon nga fuuy wala nga bew ndax côté bu nekkoon nga fa mën a amee mais dafa imaginel Mouhamed Mbaye mu def 5 ans Sen TV Momy daaw laa koy doog a xàmmee daaw te bi ñu séddale ndogu yi Fatou Abdou Demew doo nuyu Momy ma ne ko kon Momy moo nekk nii yàggul sa kaal ju ma seen kër laay nekk man ak yaayam di waxtaan ak yonent bi ma ñëw romb ko gisuma ko mu toog ci ruq bi ma ne mais réew ku toog ne mu ne ma sa patron ma gestu mu ni ma Momy la fii lay toog de ne naa ko am nga sutura ba dem yaru nga ba dem dal nga ba dem am nga kersa ba dem bu ma doon njort ni cat yàlla bu mu jiitu nit ci bàmmeel yàlla moom aljana de waaye wallahi njortu naa ni dem na aljana la Aboubacar waxoon yonent bi xat tippe yaa badru fi xaalika wa sadami bi ngay dund baax nga rafet nga bi nga dee rawatina ko waaye tamit wallahi Momy xat tippti teey na ci dundam teey na ci génn àddunaam li mu marqué suñu diggante dafa bari dafay am ñu may ñeewante rek dama xam ne ay doomi ndaw la yor doomi ndaw yooyu dañoo collant ci seen yaay parce que jaaga dafa Momy dafa am jotu doom bu may xalaat ci dëj bi parce que dëj xale yi mënuñoo nelaw mënuñoo sori tey daw bi ñuy daw di dem ci seen papa di jóge ci seen papa di xalaat seen yaay ni mbooloo mi bare ñuy wër seen yaay duñ ko gis ci mbooloo mi di ko xaar foog ni dina ñëw du mës a ñëw yooyu loolu lay imaginer muy naqari sama xol. ku ne xam na ne yàlla daa bind te yemalewul am na ñu matal am ñu matlewul waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul buur kattan di produit 100% naturel sans effet secondaire ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola bisaab ak jinjeer ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu-yaram bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij waaye bii mooy seen buur di buur kattan ballonnement moo ci mën constipation faiblesse sexuelle diabète sinusite éjaculation précoce di joxe appétit sexuel teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc wooteel gaaw ci 77 413 59 24 77 413 59 24 xar yëpp xar lañ waaye laadum da ciy gën te bu ñu nee góor ngóoraa tax